ginnaaw bañ la nuyoo ziar la garabu ngee lan lay jariñ ci wàllum wér-gu-yaram ak nan lañ koy jëfandikoo. waa sëñ Pape ginnaaw bi ñu leen nuyoo nuyu sunu mbokku internet yëpp. ngeer moom li muy jëriñ bari na. dafa naa ni am na loo xam ne même buñ ko waxul ñëpp dégg nañ ko ci wàllam muy wàllu soj. soj moom ñëpp xam nañ ci ngeer. li ci des nag mooy efficacité bi ak non efficacité bi maanaam ndax day faj ngeer day faj soj wala du faj soj parce que bari na ñu koy utiliser te duñ gis résultat mais niñ ko doon waxee toujours rek mooy que ni bu fekkee yaa ngi koy baxal rek di naan doo gis résultat toujours bu fekkee yaa ngi jël ngeer di ko baxal di naan doo gis résultat wala résultat ba nga ci war a gis doo ko gis boobu xam mën naa am sax nga gis résultat xëy mais résultat ba nga ci soxla dëgg-dëgg doo ko gis ci boo ko baxalee. ngeer daal li ci gën Pape ni ñu koy utiliser mooy xooj boo ko raxasee ba mu set mu nga raxas ñaari ndox wala ñetti ndox wala ñeent yaa xam ba mu set moom amatul benn kii set ne wicc nga jël sa ndox sotti ci kaw ub bàyyi ko muy wàcc ngay naan nga xool bu fekkee ki soj la na def loolu ñu xool incha allah dina am résultat à 100%. waaye bu fekkee yaa ngi koy baxal nag ñu bëri boo disee ñu naan mënuñu ci am résultat dañ koy baxal donc loolu moo gën. ça c'est vrai. léegi bu fekkente ni parce que tamit plante la wax bi dafa bëri secret dafa bëri lu ci nekk ci wàllu wér-gu-yaram ba ci wàllu baatin yi mystique bëri na ci mais ci wàllu faj bi li ñuy gën a wax bëri na ci tey bu nit ki bu amee dagg-dagg muy góom bu bees wala mu am lakk-lakk su fekkee am na ngeer bu tooy xob yu tooy yi maanaam mu dëbb ko ni ñu mag ñi daan wax tuccal dëbb ko mu nekk pat nga taf ko ci daf koy gaaw a cicatriser maanaam daf koy wéral bu dee lakk-lakk la maanaam tey ki nga xamante ne xëy na am na lakk-lakk te amul garab wala fa mu nekk mi ngi ci xëy na mi ngi ci àll bi mi ngi ci foo xam ne xëy na amul pharmacie parce que am na dëkk yu amul pharmacie bu dee ci àll bi te ñoom am nañ ngeer mu nekk lu urgent exemple wala amuñu dispensaire donc bu dee lakk-lakk la mun na muy góom bu bees wala muy dagg-dagg bu bees bu amee ngeer gu tooy bi tuccal ko def ko dina ko saafara bu fekkente ni ki nga xamante ni tamit dafay amee asthme moom it bu amee ngeer boobu baax na ci moom xooj ko di ko naan wala mu boole ko tuuti xottu biteel xottu biteel nga xam du bari ñaari xob ba ñetti xob boole leen baaxal ko di ko naan baax na ci wala mu xooj ñi nga xamante ni dañoo soj waxoon nañ ko sax ñi nga xamante ni dañoo amee problème mu angine wala problème mu gorge boo xamante ni day metti wala yu demee noonu ñoomit bu ñu amee ngeer boobu di ko naan yàlla mën na leen cee saafara lu bari ñi nga xam ne dañuy sëqat tamit lu bari di nga xam ne dañuy sëqat bu fekkee am nañ ngeer ñu boole ko lu mel ni mbal baax na bu ñu amee xottu kii garabu mal baax na su fekkee amuñu mal bu ñu amee màdd baax na xobu màdd su fekkee am nañ ko bu ñu amul xobu màdd ñu xottu màdd bu ñu lekk ba war koo sànni boobu tamit baax na keroog rek am na ko ma Pape di ma wax ni màdd bi moo faj sëqatam barki démb la envoyé naa la vocal bi waaw dégloon naa témoignage waaw kay ne ma dafa amoon sëqat mais bu ko jëlee rek bàyyi na loolu tamit ñu ngi ci sant bu baax ci retour boobu tamit mu def donc waaw ñi nga xamante ne dañu amee dysenterie amibienne muy biiru taj ñi nga xam ne comme kii lay nekk rek moom tuddati comme biir buy daw la rek mais bu nit ki demee tuuti mooy génn retax noonu mel ni ay ñandax yooyu loolu la ñuy wax biir bi daw biiru taj ñi léegi loolu ñu koy amee en général bu ñu amee xobu gayaam boole ko ngeer bi tamit moom it infusé ko wala ñu baxal ko di ko naan baax na ci yàlla mën na leen a saafara ñi nga xamante ne dañuy faral di manqué saw maanaam saw dafa leen dañoo tëju ci wàllu saw mi dafa jafe maanaam wax ma ñuy saw lu bari nag mais ñi nga xamante ni dañuy saw mais bu ñu nee du génn waaw kay du mel saw waaw wala sax muy metti ñoom bu ñu amee ngeer moom tamit baax na ci bu ñu amee ba lu toll ni sëqu ngeer baxal ko di ko naan mooy yàlla mën na leen ci saafara ba nga xamante ni loolu dina dañ ñi nga xamante ni tamit dañuy amee biir buy metti mooy maux de ventre buñ ko amee ngeer boobu tamit daf ko infusion wala ñu baxal ko di ko naan yàlla mën na leen ci saafara ñi nga xam ne dañu amee impuissance sexuelle
ñu amee impuissance sexuelle moom la ñu doon waxtaane sax su fekkee mën nañu am reen bi reenu ngeer suñ ko jëlee tamit yàlla mën na leen saafara su fekkente ne reen bi la ba léegi buñ ko jëlee boole kook reen bi ak xob yi nga xam ne ñu amee azoospermie nga xamante ni seen man yu dafa woyof wala lu doy donc bu ñu amee reen bi boole ko xob bi tamit baxal ko di ko naan tamit yàlla mën a dem ba saafara loolu donc yooyu daal bokk na ci yi nga xamante ni moom ngeer boo ko dina ko faj. macha allah loolu am na solo. léegi benn instant yaa ngi wax si comme ñi nga xam ne dañoo am ay asthme ak yooyu. léegi comme xob yi la doo quantité xob bi ñuy war a soxla ci ngeer bi waaw na à peu près ndax mën nga ko xayma na waaw bu fekkee benn ngëb rek baax na ngëbu loxo benn poignée rek d'accord mais nag bu nekk poignée yoo xam ne ngay ngëbu kii yooyu waaw mel nekk ngëbu ay taay si nag ay ngëb bi yam nii rek moom ngay jël baxal ko bu fekkee asma la nga wutaale ñeenti xob ba ñetti xobu xottu biteel boole ko ci biir ndax comme set baxal ko bu la neex mën nga ko baxal wala nga infusé ko noonu di ko naan bu dee soj nag moom nga xooj soj moom xooj bi mu waaw xooj bi même mën na nekk même quantité waaw mën na nekk même quantité ndox bi après litre ndox la waaw litre ndox rek mën ko xooj parce que xam nga moom nekkul garab bu toxique aussi amul benn danger moom ci kii bi ñu koy xooj di ko naan macha allah kon loolu leer na professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bi di ñëw incha allah. waaw ñu ngi nuyu ñëpp rek di leen wax ne toujours comme ni nga waxee rek parfois li ñuy jege duñ ko dul xam wala dañ ko dul gëm wala dañ ko dul xam wala ñuy sàggan li mag ñi di wax rek bu for yombee sëgg jafe dëgg la loolu la mais ngeer bëri na loo xam ne ñu ngi koy jënd ci pharmacie bi te ngeer mën na ko mën na sax lu ëpp loolu te ngeer moom boo demee ci àll Kajoor bi yëpp mi ngi ko bëri xas te xas waaw donc bu ko defee nag ñuy delluwaat cosaan ndànk-ndànk da ci baax daal ma benn waay bu mos ne benn bindkat tubaab mu ne li doomu aadama di wër ba tax muy jël ay fusée di dem ci jaww ji mu jaral ko muy jël ay sous-marin di dem ci taatu géej gi mu ne yàlla ci moom la ko denc mu koy wër taxawul fi ko yàlla mooy nga xam ne la jege waaw la jege rek doo nga xam kon professeur ñu ngi lay remercier di jox ko ñuy suivre rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah nga xam ne dinañ ñëw ci huile essentielle boo xamante ni dañuy wax ay njariñam lan lay jëriñ ci wàllum wér gi yaram incha allah bu dee jërëjëf merci